sëriñ bi dañu sëkk tey ak ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kas-samaawaati uqa albukaau ala saadatin amwaati tabki al-araati alayhim kas-samaawaati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سلالي إلى الجنات باخ توسعت وكلي وما لي سان حام مسسس mbokk yi seen yóbbalu bis bi ak seen mbokkum taalibe Cheikh Ndiaye Gana soxna Faty Dia radiyallahu taala anha nee na bi Sëriñ Tuuba qaadala wallaahu maxtaara lahu di liggéeylu néeg bi mu làqoo dama woo ma ñëw mu ne ma damay liggéeylu te bëgg nga toggal ma ab añ bu matub añ ma génn di xalaat dama war a wut giléem walla nag waaye ma mujj defar ci xar yi nekk ci kër gi ak ginaar yi ba ma noppee ba fab togg ga yët ko mu jox ko sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu ne ko nañu ko jox fere yi ñu jëfandikoo ko daldi ànd ak man ba ca biir mu ne ma liggéey boobee ñi ma koy liggéeyloo wax naa leen lu leer ne leen tey jii laa leen di mujjewoo ne leen kaay leen nas puso su liggéey bi àggee ku am ngegannaay ak mbàjj demal yóbbu ko sa kër te tëdd ginnaaw tey duutuma woo kenn nasloo ko puso liggéey boobu kat yonente yu njëkk ya alayhimu salaatu wasalaam ak malaaka yi alayhimu salaam ak wàlliyu yu njëkk ya ridwanullahi alayhim ku ci ne yaa ngay tawat sa boroom subhanahu wa taala mënoon a wàcc barkeelu ci waaye na ngeen leen ciy fosaale liggéey bi ma leen di liggéeyloo seen maam ya fi bàyyeekoon bu yàgg am naa sañ-sañu andi leen léegi ñu mel nañu meloon bokk ak yéen liggéey bi ba mu noppi du yàq ci seenug dellu dara duma ko def na ngeen leen ciy fosaale ne ma daa am lu xew ci guddeeg biig yow nag danaa la ci mosal tuuti guddeeg biig kat dañu ma wàcce ci bind wàcce ma ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak jàng alquran julli nag cër yi miin nañu ko ba cër yi mënatuñu koo bàyyi bu waxtu jotee danaa julli waaye amatuma sañ-sañu jiite kenn ndax kiy julli farata du roy ci kuy naafila te moom li muy julli naafila la ndax waratu ko soxna Faty Dia radiyallahu taala anha nee na néeg bi Sëriñ Tuuba qaadala wallaahu maxtaaralahu doon waxe lii néeg su tuuti la ma nga fa teg ak romb jaan maanaam xeetu laytaay la goo xam ne ay téere la ca teg ak xaalis su tuuti tege ciw sagar nekk nii mu ne ma xaalis sii kat
su ma soxlaa dara ci laj koloñ wala dara ci laa koy jënd. mas nga gis ku moomoon lépp ba mu yàgg moomatul dara. xaalis yi ci kër gi li muy bari bari amatuma ci sañ-sañu jaay benn dërëm. saa borom subhanahu wa taala nee na ma biig loo amati asaka la ak liy dikk sa ginnaaw amatoo sañ-sañu jëfandikoo ci dara. te boole naa ci jaay dugub bi suuna maanaam xeetu dugub la mooy bàyyi duutuma ko jëfandikoo moo xam li tax mu def ko waaye sëriñ Tuuba xaadala wallaahu maxtaar lahu lu mu def yàllaa ko ko defloo. soxna Faatija radiyallahu taala anha nee na bi mu waxee lii daldi sujjóot siggi ne ma sujjóot bii sañc naa ci njënd maanaam tabax bu rëy bu ëpp àdduna def naa ca nekkukaay yu rafet yoo xam ne seeni misaal amul ci àdduna. ci diir bu gàtt danaa dem ca njënd loolee bu boobaa na ngeen dikk ba fi man di wax may dégg waaye duutuñu gisante. wér na lool wallaahu a'lam. ala sahabati wa saadati kullihim ridwaanu rabbil araadi wassamaawaati. ala sahabati wa saadati kullihim ridwaanu rabbil araadi wassamaawaati. sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg kon nag nañ ko fas yéene liggéey